ku dagg mbokk gi dana ko wàcce ci sa kaw ci coobareem bu ko neexee. kon li war ci képp ci ñun rek koo xam ne nii dugg nga ci biir mbokk gi mooy nga sàmm ko. mbokk nag li ñuy wax bis bu set yaakaar naa ñu wax ko ci jotaay yi mbokk benn day doon mbokkuk deret wala mu nekk mbokkuk pas-pas te bu mu ci mën a doon rek bu ñu war a sàmm lay doon rawati nag li ñuy wax mbokkuk pas-pas. pas-pas bi mooy lii nga xam ne yàlla bi mu ñu wàccee ci kaw suuf dañoo teg ci ay règle ne ñu topp leen ko ku ko wàcc ko yegg ci ligne rouge bi rek boo ko jéggee la cay fekk nga ci sa kanam. yaakaar naa loolu mooy ñu góorgóorlu ba mbokk gi lépp lu koy defar nay jóge ci yow lu koy yàq dee ko moytu. kon lii mbokkuk deret ak mbokkuk pas-pas li ma wax léegi ñaar yi bu mu ci mën di doon bu ñuy sàmm lay doon. mbokkuk deret nañ koy sàmmee xam nañ ko mbokkuk pas-pas it nañ koy sàmmee xam nañ ko te sëriñ bi gën ñu koo jàngal. ndax ñun moom ci pas-pas lenn rek a ci am mooy li ñuy wax su fekkee ne yàlla dane nga njëkkee ko dem topp ko su fekkee ne la yàlla wax mi ngi ci li ngay seet nga jëfe loola bañ a seeti leneen. ginnaaw bi bu yàlla waxee ba noppi boo ci jógee nga dem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane la mu wax su fekkee ne gis nga ne la yàlla waxoon gisoo ko ci nga topp loolu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw bi am na ñu ñëw ci ginnaawam ñoo xam ne li ñuy wax nee na yonente bi fekkewu ko te nekkul ci alquran. am na mbooloo yi daje di ca waxtaan ba seen xel mu rafet daje ñu jël la ci gën a dëppoo ak alquran ak li yonente bi wax ñu teg ko ci taabal ji ñu topp loolu. kon yaakaar naa ci ñett yooyu rek lañ mën a sukkandiku pour sàmm mbokk te yaakaar naa li ñu waxagoon léegi sàmm mbokk pas-pas geeg gu deret gi comme ni ko suñu nijaay Mahmoudan loo waxee woon fële ci ñoom rek niñ ko njëkkee yaakaar naa su fekkee ne ci waa kër Serigne Makhtar Binta ci la jataay yi njëkkee woon buntu kër yu bari jaar nañ fa bu dee matutit buntu kër yu bari jaar nañ fa. lu bari ci ñi nga xam ne nii mbokk pas-pas lañ tamit jataay yooyu buñ fa masaan teew ñu ci bari ci ñoom fekke nañ ko ak donte ñëpp mënuñu koo fekk ndax bokk na ci rafetalu mbokk di dogalante ay ngànt li nga xam ne nii yàlla dogal na mbooloo mi ñu teewut nga jàpp ne ngànt leen teree teew jàpp ne man mi teewit teewaaleel naa képp koo xam ne amoon na yéene teew te teewul ba yool buñ fay yóbbaaleeg mu bañ a ump kenn. kon yaakaar naa bunti kër Serigne Makhtar Binta yi bari na yum ci jaar yaakaar naa ci àjjuma yii ñu génn ñeent ba juróom yii ñu génn tamit buntu kër ñi nga xam ne nii mbokk pas-pas moo ñu booleeg ñoom bari na yum ci jaar te buntu kër bu mu fa duggit jëlee nañ fa loo xam ne nii danga naan su ma ñëwutoon dinaa ko réccu ba ci bii ñu mujj dem mooy ñoom rek moo ci mujj comme ni ko mbokk mu waxee muy jotaay bu am solo. sama zaar gi nga xam ne yàlla dogal na moo nekkoon première fois ñuy teg seen tànk foofa xamee nañ fa loo xam ne nii xamee wuñ ko fa woon te yaakaar naa tamit lépp loo xam ne nii dinañ ko dàq ci mbokk su fekkee ne mën na faa defaroo lu baree bari yaakaar nañ ne jotaay booba dina ko jur keroog kon dem nga mënu fa woon a ñàkk ñañ ko joxit mënuñ leen ko woon a ñàkk a jox ba tey yàlla dogal comme ni ko waxee léegi xencu mbokk ak di ko topp mbokk ci pas-pas ak ci deret moo ñu indiwaat ci jotaay bii ñu nekk di ñaari mbokk yoo xam ne nii yàllaa ñu booleeg ñoom comme ni muy boolee ñëpp ci mbokk benn mu nekk ci pas-pas wala ci deret comme ni mu ko waxee léegi Baye Ndiougaloo ak Serigne Abdoulahi Lo yaakaar naa ñu ci bari Baye Abdoulahi Lo moom ñu bari ci mbooloo mi moom lañ gën a xam ñun ñi nga xam ne nii ñoo mujj ñëw ginnaaw gone yi topp suñ ginnaaw yaakaar naa bari wut ñu ci xamul Baye Abdoulahi Lo daanañ ko romb fii ci penc mi mu toog li ci ëpp buntu kër Baye Bass Fadnaar fa lañ ko daan romb muy toog bari jàmm lool maanaam masla koo ko niiwul mu laaj la ci mbokk kon dañ koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dolli ko leer te yokk yërmande ak ñëpp ñi nga xam ne nii fekk nañ ko fa ak ñoom fa fekk yaakaar naa it Baye Ndiougaloo xëy na sama genre gi man nañ koo bañ a xam waaye bari nañu bari ci mbooloo mi ñu ko xam ñu am ci moom ay seede kon ay mbokk yu rafetaloon seen bokk wala ak digganteeg mbokk yi ñu ko seqaloon moo xam ci mbokku deret lañ ko bokkoon ak ñoom moo xam ci mbokku pas-pas ndax mbokk wax nañu ci jataay bii ne ginnaaw lim xam mooy ne Baye Abdoulahi Lo bu juumul Serigne Mahmadan Lo moom Serigne Makhtar Binta Lo la jokk woon ngir defa xencu Serigne bi Xaadimul Rasul kon loolu rek day wane ne benn mbokk deret gi bi mu ñu boolee ba pare pas-pas bi ci biir kër gi la ko bàyyiwaat li nga xam ne ne yaakaar ne war na koo mën a am ci yoonu Serigne bi mi ngi ko doon xencoo fii ci kër Serigne Makhtar Binta Lo te nee nañu kër Serigne Mahmadan Lo la ko doon defee yàlla na yàlla yokk ko leer te dolli ko yërmande te yaakaar naa tamit nam ko waxee mooy ak njabootam génnuñu këram moom Baye Ndiougaloo ndaxte yaakaar naa wax na ma ca doom yi Serigne Mamor Lo yaakaar naa ñu bari ci jotaay bi miin nañ ko sura te xàmmee ko te xam ko bokkoon na ci njabootam Serigne Mahmoudan Lo wala Cheikh Abdoul Basir moom Serigne Mahmadan moom la ko joxoon ca kër ga la nekkoon ñu bari miin nañ ko fa yaakaar naa nee na ma tamit amoon na doom ji tudd Abolo su ma juumul yaakaar naa waaw nee na moo fi mooy magam nee na waaw bokk nee na ma tamit
eggoon na ci mbokk pas-pas geeg deret gi ñu bokkoon taxoon na waaw nee na Cheikh Mahamadul Murtala moom soxna fan moom bàjjen Fannaar di moom Serigne Mahamadan Lo Maxtaar mooy sëriñam yaakaar naa mbokk nee na ma egg na ci mbokku pas-pas comme ni mag ñi daan rafatale diggante yi suñ la joxee doom da nga koy jàppee ne sa doom loolu mooy ak mbokk dëgg-dëgg mooy nit bu la joxee doomam dalaa jàppee boppam kon bu la joxee doomam dangaa war a jàppee doomam ne sa doom waaye bul ko jàppee benn waaye rek ci kër gi te bari na loo xam ne nii mbokk nee na ma aboo loolu moo mu ñuy wax noonu yaakaar na ne ñoom ñoo àndoon dem daara ja ñoom ñaar ba yaakaar nañ ne dogalub suñ borom di ay tawat moom moo ko fa jëlee kon kañ ko dénkoon moo xam kuñ ko dénkoon ci kër gi moo xam Cheikh Mourtala la wala Baye Cheikh Makhtar lañ ko dénkoon wala sëñ Mahmadan kuñ ko ci mënoon a dénk rek tegoon na ko place ba mu tegu njabootam ngir sàmm ak mbokk ci deret ak ci pas-pas ba tax fa muy yóbbu yi doomam mu jël ko yóbbu ko fa lam fay yaakaar ci yiw ñu di ko fa toppee mu yaakaar ne bu fa jógee comme ñoom dina ko am xëy na nag dogalub suñ borom léeg-léeg mooy feeñ ci jaam bi ba gàllankoor yi bu ñëwee borom da koy nangu rek kon bu fekkee ne Baye Ablaye Lo mii tamit yaakaar naa li mu fi bàyyi ci njaboot tuñ miin leen Serigne Jili Lo mii ak Cheikh Makhtar Lo ñoom lañ ci gën a miin mbokk nee na ma seeni loxoon ñoom itam génnuñu diggante Baye Bass ak Cheikh Mamadou Mourtada kon ba léegi ñu ngi ci biir kër gi di sàmm mbokk gi ci pas-pas bi waaye di sàmm mbokk gi ci deret bi kon yaakaar naa li may wax rek léegi jotaay yi mel nii daanaka kaddu yi di bari lool du ko mate ndax soññante liñ fi waroon a soññante lépp daanaka bi at mi tàmbaleeg léegi bañ egg ci loo xam ne nii daanaka matatul weer li fi mbokk yi wax mënatu ko romb keroog bi ñu fekkee Serigne Saliou Lo moom Serigne Mahmadan mu taxaw di wax ci genn kër fii ñu demoon muy mbuubeen yaakaar naa li mu fa wax ci mbokk ci pas-pas ak ci taalibe ak ci mbokkuk deret yaakaar naa keneen waxati ko ci diggante bi lu ko tane du yomb kon répété waat la mu waxoon daanaka ay yàq lay doon li alxuraan nag di leen fàttalante seen biir ndax fàttali léeg-léeg mu jur njariñ loolu rek moo tax heure bu ñu dajee ñu jël kàddu gi jox ko kenn ci ñun ngir ñu mën a ubbi mbooloo mi xam yoon wi ñuy jaar su ko defee yeneen yi nga xam ne nii mbooloo mi tënkoon nañ ko mu jëm ci bis bi nga xam ne moom la ñu war a taxawal te ak mbokk dong waral ko mbokk yi dox jëm ci soññewaat ci mbokk yi jëm cee dox kon nag ginnaaw bi ñu waxee loolu ci mbokk ba noppi leneen li ci des mooy ak mbokk moom nen dong lañ koy doxalee am na sëriñ bu ko wax keroog biñ demee fële ca xayra kër sëriñ bi Mbàkke bi ñu waxoon bokkoon na ci li mu waxoon muy ak mbokk bokk na ci li koy doxal mooy lépp lu mbokk gi waxtaan ba juboo ci teñ tënk ko ci kàddu te yow bañ koy waxtaane nga fekke ko du juboo wan ci ak ñoom su boobaa na nga jéem a wàccoog loola kon ñii ñu fekk si di ay mbokk ci wàll yëpp li nga xam ne nii moom la mbooloo mi tënk te juboo ci nañ ci jéem a góorgóorlu su ko defee liy yàq mbokk gi du jóge ci ñoom ndax bokk na ci liy yàqu mbokk luñ tënk seen biir ba juboo ci yow nga génn jël sa yoonu bopp loolu bokk na ci liy yàqu mbokk kon li ñuy wax rek daanaka wax ji gudd lool bariwul njariñ te yaakaar naa am na yeneen yu ñuy xaar yoo xam ne ñoom Cheikh Moustapha ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci bopp bi te war koo leeral dinañ ci ñëw moo fu njariñ kon loolu rek lañ doon jottali di jéggalu mbooloo mi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. saa sa micro bi sa digg dëgg yàlla bokk bu waxewul dara taara dig ba kake da maa ko tax de moom barke ak bokk bi kàddu yi am na solo lool gàtt na lool waaye yàlla xam ne lépp loo xam ne doon nañ ko saxaar kon xam naa moo ñu ko déggee rek mu bàyyiwaat xel bu baax a baax ak mbokk moom di ko sàmm daa gën di ko yàq kon nag xam naa liñ ci yokk du bëree lool dañuy jox rek si Abdou Salam moom xëy na am na ay kàddu yoo xam ne war na koo yëkkati ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dal la kay man kay jël sax muy dal la kay naxal la rek naxal la. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi muy sëriñ Mahmoudan Lo mi ak sëriñ Abdul Qadir Lo ak mbooleem seen rakk yi nga xam se ne ni ñoom lañ bokkal jataay bi di suñuy waajur ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax su ñëppee tamit ñu ngi nuyu suñu bokk yi nga xamante ne tamit suñuy rakk
ñu ànd ak ñun liggéey bi ci di ko liggéey taxawaay bu rafet. bokk na tamit ci nuyoo bi sunu wayjur soxna Astuloo ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri sunu wayjur soxna Kine Jaañ mi jiite jigéen ñi ak sëriñ Mamour Lo mi nga xamante ne ni moom moo dalal jataay bi ci turu sëriñ Mamour Lo mi nga xam ne moo dalal jataay bi ci turu Baye Abdoulahi Lo ak Baye Njugo Lo ak mbooleem njaboot gi nga xamante ne nii ñoom lañ bokkal waar woowu. kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ci di leen siyaare di leen topp si ak bokk di leen topp si li ñu sëriñ bi boole. kon ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ñaanal lii nga xamante ne ni moom la ñuy liggéeyloo lii nga xamante ne ni moom la ñuy seq suñuy jéego di ko dox ci bokk gi ak ci liggéeyub sëriñ bi teg ko ci ndigal yàlla may ñu ci résultat bu kawe suñu njortu. kon sëriñ Mamour ñu ngi leen di sant ak gërëm ci taxawaay bi bu baax a baax. njëkk loolu nag ñu fàttali doxinu daayira bi moo di ne gannaaw bañ ci amee ndigal dekkalaat daayira Tasirul Matalib bi di waa kër sëriñ Maxtaar Bintaloo bañu ci amee ndigal ba noppi ñu tudde ko Tasirul Matalib téere boo xamante ne sëriñ Maxtaar Bintaloo moo ko bindoon ci ndigalul sëriñ Daam Abdourahman Lo tur woowee lañ jël tuddewaat ko mbooloo mi ca muy jàppandalu càkkutéef yàlla nañu ko yàlla defal. fuñ ci dem nag danañ fàttali doxinu daayira bi moo di ne fuñ ci dem danañ fa fàttalente ak bokk danañ fa jokk ak bokk fuñ fi dem fu ne ak war a def waxtaan wa Maodo ba mu bind ñu waxtaane ko foofa noona. kon Serigne Abdoul Khadim jërëjëf li nga fi wax gàtt na lool waaye nag tënku na manees na cee jariñu bu baax a baax. li fi tudd ci ay bokk lu ci bari ci man mii la dal ndaxte Serigne Aboloo moom yi ci kër gi la nekkoon. Sëriñ Mahmoudan Lo moom nañ ko joxoon sama maam nekk na fii ci kër gi fii ci Touba Soura bokk nañ nekk ca ñoom ci ñël man mii di wax ak yéen bi may dem daara man mii ak Aboloo moom yi lañ boole yóbbu Tawfeex muy ñaareelu yoonam moom yoonam mu njëkk wa ak wéradi moo ko fa jëlee yoonu ñaareel bi bisub alxames la woon ci weeru koor man mii la àndal ak Baye Mahmoudan Lo moom sëñ Mat Lo moo ñu yóbbu ñu dem daara ja téeméeri nit ak ndàngam nekk fa sëñ Mahmadan nuyu ba noppi wax ko li ko sëñ Mahmoudan yónni mu ne ko kii nga xamante ne nii day gone la ci mi ngi doog a toll ci jàng bàyyil ma ko fi ci soo demee nga ne sëñ bi kii nga xamante ne nii xaw naa jug taxaw nag moom nga ne ko na ma jéggal keroog am naa lu ma métti loolu ndax su ma sañoon man may ñëw su ma sañoon may ñu bisuwaat keroog waaw. kon ñi ngi fàttali teg bi nga xamante ne nii Serigne Saliou Lo moom sëñ Mourtala am sëñ Mat Lo moom moo ko yor ci wàllu jigéen ñi. góor ñi 10 000 la jigéen ñi 5 000 ñi ko yor ci jigéen ñi soxna Kine Jaañ moo jiite jigéen ñi waaye nag soxna Boussa Kébé nga ci wetam ak soxna Astuloo ak soxna May Gay ak soxna Bintuloo moom nijaay Sidi Ñaan ñoom ñëpp fuñ ca jaar rek ku bëgg a joxe da nga ku bëgg a joxe sa addiya dana ak incha allahu rabbi. daayira bii di ñëw nag bokki taalibe yi ko doon laaj sëñ Abdou Tall mi ngi ni sama wet ñëw na ak ñoom sëñ Mbàkke Mbuub ak mbooleem taalibe sëñ Maxtaar Binte yi féete fële ca penku surra ca penku taliba ku ca bëgg a dem waaw tabla mambal rek tabla mambal ku dugg fii ci neuf bi defe naa 100 francs ngay fay tata bi jaar fii ci neuf bi rek suñu àggee soo laajtee tabla mambal soo fa àggee soo wàccee rek nee nañ nag buntu kër yaa caara mbuub lañ koy defee buntu kër yaa caara mbuub kon ñu jox kàddu gi Serigne Mamour Lo su fekkee mi ngi fi wala boog su fi sëñ Mamour nekkul ñu jox sëñ Abdou Tall moom yi mu leeral yoon wi su ko defee su Mamour accès ajjuma bii di ñëw nag lay doon incha allahu rabbi ajjuma bii di ñëw une semaine rek lay doon su sëñ Abdou Tall noppee ñu jox sëñ Mamour kàddu gi mu àggale kàddu gu waa kër gi su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi ñu ngi nuyu di leen siyaare di leen balu ak yamal ak di jiit nuyu bi sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla fi yàgg wér ak sëñ Fallu Lo ak njaboot sëñ Maxtaar Bintu Lo gépp di sàkku ci yéen ay ñaan nii ñu ko defee fii ci kër gi
ci magi taali bi ñu defee ko foofa man nag sama waajur sëñ Cheikh Tall ñu bëri xam nañ ko mag ñi xam nañ ko bu baax boo demee ñoom la ci njël fa naan boode daare baay Cheikh ji saa baay moo faral jàngale saa baay bi mu feree leen ko yóbbu fa Cheikh Matar Binta Lo moo sëñ Mouhamadou Lo ñoo bokk lu bari kon kooku ci kër gi kon la léegi ñun ñaan feenu nekk kenn ku nekk sa sëriñ bu la fekkee fa ñu xam ne askan wi nga bokk moo tax ñu ñaan loolu ñu indi ko fa ku fay dem tableau tata neuf yi boo fa duggee ci wetum kër ga la lay wàccee bi yoon jëm tindoo di fa ngay duggee incha allah ñoo ngi jéeglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah am na ko waree kat yi su mut laa mooy rakat su mut laa mu naan seet waaye man daa xaw a jàpp muy ñëw waaw mu la wóyoo xam kat yi moo tax ak xaak ñu ko rek moo joxoon kat yi waaw mbokk yi sëriñ Mamour dafa wax ne sëriñ Mourtala Lo moom sëriñ Modou Lo moo yore kàddu bi ca nee na mi ngi ñëw kon ñu xaar ko tuuti kàddu yi sëriñ Mourtala moom yi jërë ngeen jëf. daa bokk ci yoon moom ci yoon bii bii Seydou loolu la kër gi ku mu ci ñoom jaar xam naa ci yow lu bare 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 muy sëñ Abdoulahi muy sëñ Jugal Lo kon ñoom dund nañ taalibe goo xam ne dund nañ ko suñu waajur ya la jiitu ci lu ma xam dund nañ ko sëñ Modou Lo Mokhtar dund nañ ko sëñ Mahamadan ba ñooñee dem ñu ànd ko ci seen rakk ñun ñi nga xam ne ñoom waajur lañ ci noonu sax xooluñu woon ci noonu waajur gi dañoo xool ci noonu sëñ Makhtar Binta kon nit ñu gëm sëñ Makhtar Binta lañ dund ko baag si fii kon bu njabootu sëñ Makhtar Binta àndee ñëw fii tey jii di riñal sëñ Makhtar Binta ànd ko fi taalibe yi kon famille boobu ñu ngi leen di delloo ak cant gu mag a mag ñu ngi delloo cant gu rëy a rëy ci njaboot sëñ Makhtar Binta waaye ñoom itam ñu ngi tàllaat loxo njaboot gi di ñaan ñu ñaanal leen yàlla ba lii ñu fi bàyyi mu néew mu bari yàlla na ko yàlla barkeel loolu la njaboot gi di sàkku te loolu dana yomb lool ci ñoom ngir nekk ko ci jiwu bu baax faaw nga am gàncax gu baax te yàlla dimbali leen jiwu bu baax lañ kon mbokk yi nañ xam ne sëñ Mourtala mi bëggoon a ñëw bu dikkoon kàddu gi dina gën a jot dana gën a yaatu waaye dafa tolloog guddee gi ñu jot ci kàddu gi te timis jot te tënkuwoon wax ci ne saa su timis jotee nañ ko yemale foofa bokk na ci li tax ñu tënke ko noonu kon ñi ngi sant mbokk yëpp di góor di jigéen di mag di ndaw rawatina waa kër Sëñ Makhtar Binta ñëpp nag ngir ku wax ci turu fa nga nekk na nga delluwaat ca ka tax ñu lay sant kon jërëjëf ñi ngi sant mbokk yi di leen gërëm ci turu ñii ma limoon léegi ngir xam ne ñooy borom bés bi waaw kon waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf bismillah